jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV mbokk yi jëmm ju ñeme dëgg mi ngi nii muy Serigne Dame Mbacké tey dinaa ko laaj ëllëgu Sonko ci politique ndax dana réussir wala ndax Macky Sall troisième mandat bii mu bëgg a forcer day jàll wala du jàll mbokk yi jëmm ju ñeme dëgg mi ngi nii borom xam-xam mi ngi nii. kii laa mas a gis ñu jàpp nit takk ko ba mu feebar ñu tëral ko mu ñëw ci moom mu faj ko ba mu wér. mu jàng garab xam plante xam li nga xamante ni moom mooy lii jariñ doomu aadama danañ ci dugg andi ci ay leeral danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi mais laata loolu dañuy bàyyi Serigne Dame Mbacké mu nuyoog askan mbokk yi jëmm ji nee na ma feebar bu dal nit dinaa leen wax secret bi koy faj kon topp leen ñu tey ci émission bi sëñ Dame dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi ñu soog a waxtaanee li xew. suñ dégg ñu ngi lay ziar bu wér a wér di nuyoo askanu Sénégal bi yëpp. di jiital nuyoo bi Serigne Mountakha xalifa général de Mouride di ko ñaanal mu yàgg fi trop te wér di nuyu tamit waa kër Serigne Abdou Lahad bi nga xam ne carrément si lañ bokk ndax ku ñu xam rek xam ñu ak Cheikh Abdou Lahad ndax si lañ màgg si lañ judd si lañ yaroo waaw. Serigne Dame Mbacké nga bokk ci sëti Serigne Touba yi waaye yàlla dogal xam-xam jaral la lu ne tey ñi ma xam ñu yëngu ci faj bokk nga ci ñi nga xamante ni façon résultat bu nekk def ngeen ko ci dëkk bi nga génnoon nag jàngi ginnaaw ba nga jàngee fii ci réew mi waaye jàng plante jàng garab nit ku nekk am na jàngoro joo xamante ni moo ne ci moom waaye jàngoro ju nekk yàlla sàkk na la koy faj bala maa ñëw ci Ousmane Sonko sëñ Dame dañoo dégg da nga yor xeetu produit yoo xamante ni tey nit ki bu ko jëfandikoowee bépp jàngoro bu ne ci yaramam mën naa wér dañuy njëkkee ci faj mi ñii hémorroïde yàq na seen àdduna ñii siti yàq na seen àdduna ñii infection yàq na seen àdduna ñu dégg ne yor nga garab yoo xamante ni daf koy faj ba mu wér ci nit ki garab yooyu tey lañ bëggoon nga dugg ci ànd ci leer. waaw xam nga nit boo gis dafay am ay feebar loolu yàlla moo ñu ko bindaale mais feebar boobu noonu da nga ko war a xam yow nit ki ak yow mi koy faj parce que nit bu ñëw wax la feebar war ngaa mën a xam yow mii ban feebar la yor yow mi ngay faj tamit war ngaa mën a xam ban feebar la yor bu ko defee nga mën koo faj ndax nit boo gis am na ndoxu siti te ndoxu siti dañ ne la mooy ndayi feebar yi waaw mooy indi kon nit ñëpp am nañ ndoxum siti nit ñëpp am nañ ndoxu siti ñaar mooy am mooy nga xam ko ak nga ñàkk koo xam wala mu génn wala mu ñàkk koo génn mais xam nga ñun li ñu xam mooy fii ak ndoxu siti demul ba génn si yow yow si jëmm mu danga naan man aw ma ndoxu siti fekk am nga ko te ndoxu siti feebaru deret la feebar la boo xam ne nii si deret lay nekk ndax dana waral mooy dem ba si àgg ngay am problème mu néew kàttan dina dem ba si àgg da lay jox hémorroïde mooy dina dem ba si àgg tamit jox la estomac dina dem ba si àgg jox la infection di la tee am doom dem na ba si àgg di la indil ay prostate yu baree bari yoo xam ne nit ndoxu siti moo leen di jur loolu lépp nit ki koy faj daf ko war a xam ndax boo nit ki tamit mënoo faj loo xamul jàngoo ko nit ki lépp loo war a def da nga ko war a jàng ba mu xam surtout maa mbirum wàllu faj ndax Sëñ Tuubaa demoon na ba nga xam ne nee na bu doon jàng beneen métier du jàng leneen lu dul faj nit waaw loolu la parce que nit loolu mooy àdduna nit da ngay tag li nga xam ni carrément mooy dëgg ji nga teg ko xam li nga xam ni carrément moom nga war a def parce que nit booy def te li nga war a def xamoo ko da ngay rey da ngay sonal ay nit rek waaw. mais tey dégg nañ am nga ci xeetu garab yoo xamante ni mi ngi fi yii Sénégal la jógee waaye am na ci yoo xamante ni bàyyi ko wu fi day faj nit ki ba mu wér ci yaramam bu fekkee cité la am wala sax bu fekkee hémorroïde la am na ci boo xamante ni bëri na maladie yoo xamante ni daf koy dindi ci yaramu doomu aadama yi garab yooyu tey bëggoon nañ nga xool si tamit. waaw dëgg la xam nga garab. dafa doon loo xam ne ni carrément nit ki saa su ko jëlee 2 jours 3 jours war naa mën a def si moom résultat buy wane ni kii garab bi mu jël baax na. dégg ma wax la si benn secret si ndoxu siti est-ce que xam nga sëriñ boo dem si kaw suuf mu lay fajal ndoxu siti naan la dee ko naan bëccëg garab googu noonu boo ko naanee doo wér. ah bon. ndoxu siti dafa tàng. dafa doon feebar boo xam ne dafa tàng te feebar deret la. te ñun environnement bi ñu dund dafa tàng. léegi nag garab bi ngay jël tàngoor woowu noonu. saa yi soo boolee sa po bi du ko àttan mooy waral ngay gis nit di naan ndoxu siti mu génn si yaram. ndoxu siti dëgg pour ma faj la dëgg doo ko naan benn temps bu dul si guddi gi. guddi rek nga ko war a naan te ñun suñu garab tey moo gën a lewet ndox bi ngay naan. soo koy naan da ngay koy tuur ndox ba mu set wecc 6 jours da ngay wér carrément si ndoxu siti. yow sa garabu ndoxum siti ku ko naan. juróom benn fan nga wér.
nga wér tàqali ko ndoxu siti bu fekkee tamit dafa koo xam ni day génn boo paree dafa am benn savon bu ñu lay jox nga koy sangoo da ngay gën a ki nga xam musta am génn na si ndoxu siti boo paree yow yaa koy dàqale po lu wér laa la wax. mais ci côté po boobu sax bëgg naa ñu xuus mais balaa boobu sëñ bi ñëwal ci hémorroïde mi ngi yàq waaye hémorroïde am na ñoo xamante ne day génn mais dégg naa bi génn sax bi ne ci biir yaramu doomu aadama di xur-xuri moo gën a bon. waaw xam nga hémorroïde bi nga xam ne dafa nekk si biir dina la tee lekk teelaa nelaw teelaa am doom ba pare góor bu ko am da ngay am problème forcément néew kàttan fi ni bëri na ñoo xam ne nii dañuy jënd benn garabu kàttan ñëw ni la dafa baaxul du question loolu boo ko laajee ba si biir dafa am hémorroïde moo tax ñun même boo xam ne nii bu fekkee dañ la war a jaay garabu boo xam ne nii dafa am traitement garabu kàttan dañ lay laaj ya nga xam ne moom la hémorroïde di manifesté woon ndax même buñ la jaayoon garab boobu noonu te nga am loolu noonu du ko jariñ hémorroïde dafa doon loo xam ne ni carrément dana bu fekkee jigéen la mën na laa tee am doom bu fekkee góor la dina la tee nga am problème mu sëy te gis nga hémorroïde mooy feebar bi nga xam ni carrément saa yi su la tàmbalee daaneel te fajoo ko boo demee ba si kanam doo man dara lu dul tëdd doo toog doo taxaw tëdd rek ngay man mooy feebar bi nga xam ne tamit nit ku koy juddu ku ko fajul parce que lim gën a yab mooy kuy toog bu yàgg ndax nit da nga war a am jour bu ne da nga war a dem toilette normal da nga war a lekk ba jour di naan ba màndi di saa yi soo tëddee nelaw loolu mooy wérug doomu aadama mais saa yi soo demee ba defoo loolu rek xamal ni yow mi feebar nga hémorroïde nag boo dikkee tamit moom tamit faj bi yàggul bu muy bi génn ak bi nga xam ne dafa nekk si biir ndax fekkee bi nga xam ne génn li si ëpp faj mi si biir la mais bi nga xam ne dafa génn tamit faj bi si biir la si biti ndax boo paree da nga koy liggéeyal benn produit boo xam ne ni moom lay diw fi nga xam ne moom mooy génn mooy rayaat hémorroïde ba mu jeex fi ne en général boo xoolee ñi nga xam ne dañoo mas a opéré hémorroïde yëpp saa yi suñ toogee 2 ans hémorroïde bi day ñëwaat dégg nañ loolu parce que dañ ko rayut da nga koy ray si biir ba mu dee bu ko defee nga xam ne nit ki day amaat beneen force boo xam ne ni bu dikkaatee da nga ni kii nga xam ne man moom laa si yor carrément di ko faj saa yi soo ko jëlee moom tamit 3 jours da ngay gis bu fekkee da ngay seere bi day dañ carrément mais du tee da ngay topp garab bi ndax traitement ñun képp ku ñu traité dañ lay traité ba nga wér carrément ndax bañ na ko ba boo ñëwee si ñun di jënd si garab da naan la dañ lay traité hémorroïde jaayu ñu la hémorroïde pour nga dem rek parce que nit ku ne da ngaa war a ndax kooku noonu tey boo ko fajee bu ëllëgee moom si jëmm moo lay publicité loolu la àdduna lépp loo si nekk na doon lu dëggu si yow ba li nga yor carrément mu wér man gëm naa ni samay garab boo ko jëlee da ngay wér waaw muy hémorroïde bi génn ak bu génnul bi dégg naa ne ko xam garab nga tamit dégg naa ne wàllum plante yàlla daf la cee may sëñ Dame Mbacke mais ngay borom kurus di ko mën a ñaan lii gars yi di wax muy seet dégg naa kenn dàqalu ko ci dëkk bi mais lu bëree des fois sa jot du la ko may ndax nekk ci garab yi ak faj yi sëñ Dame dégg naa yor nga produit boo xamante ni ku ko jëfandikoo day yokk awra daf koy guddal daf koy réyal te dégg naa buy sëq ak soxnaam du gaaw a jot boppam produit boobu anamu ak produit boobu yan xeetu garab lañ ci liggéey nga mën cee cof ci yenn yi rek. waaw produit boobu noonu dañ koo liggéey moom tamit si plante ndax ñun dañoo jàng garab. ndax garab ba saa yi soo koy jàngul mënoo koo xam. fi ni gis nga bii nii boo koy diw si sa awra. 15 jours. yaay xool ni sa awra bëgg a toll mu toll ko. 15 jours. am na beneen boo xam ne tamit dañ ko def pour jigéen. mais dañuy leeral bi nga xam ni carrément mooy bu góor bi ba pare. ñu ñëw leeral bi nga xam ni tamit mooy jigéen bi fi ne ni mélange bi karité la. mais li si biir lépp ay plante amul benn effet secondaire bu muy def si yow. parce que gis nga dégg. suñ mbokki muudu yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew. gis nga sedd bi sedd day delloo seen awra yi. léegi nag il faudrait que loolu noonu mu mañ leen a bañ a dal. da ngay jël benn produit boo xam ne day maase sa awra bi. ba lu mu sedd du tee sa awra bi day normal. ndax boo paree tamit dafa amaat beneen garab boo xam ni carrément dañ la koy jox nga koy naan gis nga boobu noonu boo koy naan da ngay am force pour mën a sëy. waaw ndax mais nag si kaw loolu lépp balaa ñi la koy defal dinañ la laaj ba xam yow feebar yi ma la wax nii yëpp dinañ la ko laaj ba pare doog la koy traité. ndax nit ki feebarul ba pare ndax nit dina feebar nga jox ko sa garab mu wax ni garab gi baaxul fekk moom moo feebar. léegi feebar bi nekk si moom daf la ko leeralul. loolu rek la. bëri na nit du faju te tënewul. mais est-ce que la ngay faju am na beneen cause bi ko waral. gis nga dafa am koo bu ma soon ñëw si man ni ma sama doom bi ma ko tàmbalee faj 2014 laa ko tàmbalee faj. te fu mu dem dan naan ko rab la. fekk ko xale bu jigéen dara dóoru ko lu dul estomac bi mu dikkee si une semaine lañ ko traité. une semaine.
mais sëñ bi lii daal ku ko jël sa awra dana yokk bu baax te dana am kàttan dana am doole. déggoo li ma la wax dégg. bii dama koy garanti. ku ko jël 15 jours. ñëw sa awra li nga si doon li la si wax néew si. ñëwal ñi delloo la sa xaalis. waaw loolu leer na ñun fi ñu dëkk. luyewuñ defuñu dara fi ñu dëkk lañ nekk te saa yu soo ñëwee fi ñuy fekk. sëñ bi dégg naa jigéen ñi am problème mu yokk ans ak yokk fes ak yokk ween liggéey nga leen produit boo xamante ni lii ñoom ci seen bopp nangu nañ ne sëñ Dame moom moo yor produit yu baax yi. ñoom bii mooy seen bos. bu weex bi waaw parce que xam nga ans dafa ëpp ka awra. moo tax ñoom dañ leen di beral po bu mag bii. ba pare liggéey bi ak biñ bokkuñ. gis nga bii muy ans wala ween ak fépp foo bëgg a développé si nit. waaw soo ko diwee day développé wu. te amul benn effet secondaire. Allahu akbar. parce que ñun saa suñu liggéey garab. dañ koy liggéey si li nga xam ne même nit ki bu ko jëlee du ko gaañ ndax nit mën na jël dara ba pare li ngay wër nga am ko ba pare am yeneen feebar yu la dikkal. loolu mooy dimbali woo nit ki mais da nga ko waral. waaw te ñun nag ñaanuñu yàlla lor kenn. kuñ mënta dimbali danañ xool ni ngay def ba saafa mais li ñu def dañ koo xam man ko jàng ko. ku ñu xam ni nekkoon nañ foo xam ne ni carrément bañ fa nekk yàgg nañ fa te garab lan doon jàng. ak faj. waaw. tey jii garab ak faj boobu xam nga jigéen ñi dafa am ñoo xamante ne dañuy wax naan ween yokk ko dafa xaw a yeex wala yokku hanche dafa xaw a yeex tey bii ndax gaaw na wala. dañoo dajale lu baax rek. gis nga ni lu baax li ngay jël. saa yi soo ko jëlee mu def si yow résultat te résultat liñ la wax si lu yokk lu maximum 15 jours war ngaa mën a xam yow mii li nga jël baax na. maximum 15 jours war ngaa mën a xam li nga jël nii baax na wala baaxul. ay ca mbokk yi numéro téléphone Serigne Dame Mbacke mi ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek dina ko jot sëñ Dame ñu ñëw ci seet am na ñoo xamante ni dañuy seet ci sayar ja ñii dañuy seet ci seetu ñii di seet ci ramli tey mën nga ñoo wax ban xeetu seet moo gën a efficace ak sëñ Dame ban façon seet lay seet. dégg seet nag dañ see bëri ay façon mais ñun bañ nañ ko man bala ma lay ñaanal dama lay seetal ba pare. ndax nit ki mënoo koo ñaanal te seetuloo ko. ndax parce que doomu aadama war ngaa mën a xam ban rawxaan la yor. xam ban biddiw la yor. xam ban malaayika lay àndal. ba xaatimu Suleymaani benn nit bu si nekk dafa am buntu boo war a jaar. loolu nag pour nga xam ko il faut rek nga seetal nit ki. ñun nag bu ñu lay seetal da ñuy jox sa turu ak sa turu yaay. ba pare jox ñu sa sant ak sa date de naissance bi nga xam ne amul jugement. bu fekkee da nga am date de naissance ba amul jugement da ñuy jox sa tur rek ak sa turu yaay. parce que si lañ mën a xamee ni kii ban biddiw la yor. ban rawxaan la yor ban malaayika ak ban heure lañ ko war a ñaanal nit ki dégg dafa est-ce que xam nga nit mi ngi takk jaaro. fekk jaaro moo koy tëj. ah bon. parce que nit bu ne am na per boo war a takk. nit bu ne am na xeeru jaaro boo war a am. ba pare ki lay ñaanal saa su bindee xaatim. yow sa tur war na ko adat ba xam ne xaatim bi fii la war a tàmbali wala fii la war a yam. léegi bëri na ñoo xam ne dañuy ñaanal nit fekk yaakaar mi ngi leen di fekk ñu ngi leen di tëj. bëri na te loolu nit ki da nga koy jàng seet gi nga xam ne moom lañ si yor carrément dañ lay seetal ba yàlla xam na ne billaahi wallaahi wa taala suñ la waxee li ñu seet ba gis ko. da nga naan kii nii dañ laa booleeg man wala dañ laa wax li may dund. mais sëñ Dame tey bu fekkee ne ki nga xamante ni wërsëg yomb ko wala sax day faral di am mais am dafa xaw a néew dégg nañ ne am na mbind mooy mbind am xeeti gàncax yoo koy booleel nga ne ma lii ki gën a ñàkk bu ko songoo woon tey balaa bis bee del si alal gana si ko loolee bëgg naa nga ñëw ci. waaw xam nga dafa am mbind boo xam ne bu ñu ko bindee. ba boole ko ak sunguf yi nga xam ne moom lañ jàngi ji woon ba ñëw. yàlla xam ne billaahi wallaahi wa taala boo ko sangoo si jour bi. te amoo xaalis boo dikkee ma delloo la sa xaalis. boo ko sangoo si jour bi. te amoo xaalis boo dikkee ma delloo la sama xaalis. kon gàllaaj gu baax bu ko nit ki laalee dafa war a gis résultat. dafa war a gis résultat yi dégg loolu mooy dëgg. nit ki ñun làmmatu woon li ñuy def dañ koo xam jàng ko yàgg si. ñu bëri fi ni bëri na ñoo xam ne buñ gisee sama numéro dañ naan kii daan nañ jëflante mu te yàlla xam mosuñu maa teg bët. dëgg la. ñu si ëpp gis nañ ma ñu si ëpp mosuñu maa teg bët. gis nga ñaan dafa doy waar. ba yow mi koy def. dafa am noo war a mel ba pare doo koy mën a ñaan. gis nga muy si alxuraan bi ak sunguf bi yor nañ ñetti sunguf yoo xam ne nii benn bi dafa xonq. benn bi dafa verte. benn bi dafa weex. bu xonq bi da lay raxas sa yaram ba nga xam ne liggéey bu mu si fekkoon da koy dindi carrément. bu verte bi tamit da lay may bayre. bi nga xam ne weex la nag dafay dox si mbirum wàllu xaalis. am na nag boo xam ne moom boo ko booleeg li ñuy bind ba booleeg ak sunguf bi nag damay ragal gars yi di la wax ni li ñu wooyee gars yi ay franc-maçon ak nangam.
waaw. sëñ Dame Mbacke ngay sëtu sëñ Touba di borom xam-xam di ko yàlla may ci wàllum lasraar yàlla may la ci wàllum ñaan yàlla kaaraange ku ko bëgg parce que fi jamono ji toll gis nga xeex yi ñenn ñi ne politiciens yi ñi ngi sacrifier nit ñi ñenn ñi ne déedéet dafa am ay jinne yu jógee Mali ak Burkina ak Bénin percé dugg Sénégal ñenn ñi ne nit ñi soxor nañ soxor goo xamante ni buñ la liggéey ba sonn mënuñ laa jàpp dañ lay dab woŋ la wala ñu mbéj la kon jàpp naa ne kaaraange lu am solo la. dégg gis nga nit. muy jeune ak ku mën a doon. da ngaa war a am kaaraange gu mët sëkk doog di ñaanlu si leneen. man damay ubbi ba mu bëggee ñaanloo lu dul loo xam ne nii danga naa bu wërsëg wala bayre wala nanga dama naa la ndax am nga kaaraange ba pare. nit dafa war a am kaaraange yooyu nag am na ay xeet yoo xam ne am nañ ko si. muy boo xam ne ndomba la boo xam ne da nga koy takk. am na beneen boo xam ne tamit dañ koy liggéey si jaaro. am na beneen boo xam ne dañ la koy takkal mu doon benn seen. mais yàlla xam ne gis nga boobu bu ñu ko defaree ba pare. am na lu ñu koy liggéey képp ku la liggéey day faatu. képp ku la yéene lu bon day faatu. waaw parce que nit dafa war a am kaaraange. loolu mooy la nit ki njëkk war a liggéey. ba pare dégg ñun dañoo xaw a topp tubaab yi gis nga ñaanlu dafa fekk si ñun ñu bokk si te dañ koy war di def fii képp koo gis mu avancé day ñaanlu di sangu nit da nga war di ñaanlu di sangu di saraxe waaw. dégg naa bokk na ci li ngay faj jigéen gu taxaw maanaam jigéen gu mënta am doom yàlla may na ci bu baax a baax. jigéen bu mënta am doom yàlla may na si xam nag bu bëree bëri dañ koy giñ rab. te est-ce que rab gënul néew sax lu mu siy def gis nga infection bii jigéen ñi def rek moo gën a boo ko amee doo am doom. infection bii rek. boo ko amee doo am doom parce que dina la ko wàll yow ku jigéen ki bu ko amee c'est obligatoire kay wàllu ku góor ki. gis nga nit yenn saa yi nga ñëw muñ la sama awra day metti boo ko laajee dafa seeg jaw ku am infection. saa yi soo ko defee. da ngay am infection yow si jëmm. boo paree nag balaa boobu dinañ la laaj. ni muy manifesté woo si yow. bu fekkee tamit loo xam ne rab la dañ koy xool ba mu leer naa ñi xam ne lii rab la ñu bañ ko faj. ndax faj li si dàq mooy li nga war a faj nga xam yoon bi nii la nga dem jëli ko directement. bañ ko laamu-laamu. waaw. tey nit ki nga xamante ni dafa nekk bitim réew yàlla dogal bëgg na ñibbi si gis ak njabootam mais mënta ñëw parce que bu nammee Sénégal ba tax mu jël vol te amul kayit moom dootu dellu kon kooku faa mu toog ba am kayit. kayit dégg naa ne yàlla may na la ci bu baax a baax yaa ngi ciy dimbalante ak suñu mbokku moodu yi donte tamit ñi nekk fii bëgg tukki yaa ngi leen di dimbali ñuy tukki. dégg kayit moom. am na lu ñuy bind. jox la ko nga sangoo ko. am na beneen boo xam ne sax yow fekkee nekkoo fi. jurul muy ñëw si yow. kayit boo déposé di nga ko am. li ma lay wax ne am na sama benn xarit boo xam ni dafa nekk Amérique. ku ñëpp xam ne moom bu gisee sax dina xam. jabaram dafa déposé ba am ay xam nga Amérique kayit bi daf pour nga topp ko day yàgg. ñaan lu ne si lu bari. yàlla xam ne billaahi wallaahi wa taala bi mu jëlee garab yi dafa toog une semaine gars yi woo ko ni ko ñëwal jël sa kayit bi. yaayam war naa dem Amérique. gis nga tey lundi bii passé le départ. te lépp suñ borom dimbali nañu si ba lépp luñ siy def. ñu ngi si am sutura ndax loolu tamit la ñuy ñaan ndax nit ki lépp looy def tamit da nga si war a ñaan yàlla sutura suñ borom. dégg ñun Mbàkke lañ sant. billaay wallaay buñ bindut. suñ loxo bi buñ la ko taalee ñaanaloo ko rek Sëñ Tuubaa defal nañu ko. waaw. Sëriñ Dame Mbacke bu dee jigéen gii nga xamante ni bëgg na jëkkër mais mënut a sëy parce que góor ñi tamit takkatuñu tey secret jëkkër. secret jëkkër dinañ ko liggéey si alliance. benn alliance bu ndaw ñu jox la ko nga takk ko. am na beneen sunguf tamit boo xam ne am nañ ko fi. buñ la ko joxee nga wut karawu góor ak karawu jigéen. boo ko sangoo te amoo jëkkër boo dikkee loo ma joxoon ma joxaat la ko. weer boo ko sangoo laax te amoo jëkkër. boo dikkee loo ma joxoon ma joxaat la ko. karawu góor nga koy boole ak karawu jigéen goo xam ne nag karaw gi nag doonut koo xam ne nii da nga koy xam. maam da ngay wuti karaw koo xamut. muy bu góor bi ak bu jigéen bi. boo dikkee am na sunguf bu ndaw buñ lay jox nga sangoo ko ak moom. yàlla xam ne boo toogee weer amoo jëkkër boo dikkee loo ma joxoon ma delloo la ko. sëñ Dame dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. di wax ni ñu bëri doon nañu wax pour ñu teeloon a génn mais xam nga nit dafa am foo xam ne boo fay jëm da ngay diglu mag ñi. ndax ñun tamit wax dëgg yàlla dañoo am kilifa. te bu ñu joxutoon ndigal ñu génn rek duñ génn. ndax fekkee mbirum wàllu garab la yàgg nañ see nekk di ko gëstu. xam-xam tamit yàgg nañ see nekk di ko gëstu. mais tey nag la suñ borom dogal génn bi. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
di ñaan yàlla tamit lépp loo xam ne ni carrément séq nañ ko si ak doomu aadama bi suñu borom suturaal ba li nga yéene woon si ñun yàlla bañ see sàmm dara te yàlla xam ne ni ma wax nii saa yu su dikkee noonu lay demee waaw. mbokk yi dégg ngeen waxtaan bu am solo wi Serigne Dame Mbacke sëtu Sëñ Touba waxtaanee tey waxtaan la wu bëri njariñ waaye waxtaan la woo xamante ni xam-xam rek moo ko lal borom xam-xam la te yàlla dafa am lu mu def ci moom mu jàng garab jàng plante jàng li nga xamante ni moom mooy faj nit ki bëri na ay jàngoro yu nit ki di sooxaale te xamul ne mën naa wér te pourtant day dem hôpital ñu ne ko doo wér te ndeke yoo li koy faj jege na ko ñii nag xam-xam boobu leen yàlla jagleel muy xam-xamu garab di xam-xamu plante Serigne Dame Mbacke numéro téléphone yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah